Yeah, goddamn it.
me dan ko way muy way ci da fa jaay dafa ne nañ ko ci defal way ci legi bi lañ ko ci buga def nak dara di dugal ko ci bi wali buri falwa da fa seeti barba ya he Bye.
man wëy bi ma ko doolee yàgg na. Su ma ibbon ne door naa ko bu yàgg, su ma amee ne door ma ko bu yàgg. Man suma yaay laa doon. Suma yaay mu ngi nekkoon ci groupe seddal sa xol troupe Baati. Moo doon seen njiit ñu koy wax mère Soxna Ndiaye. Man du ma daan wëy de, fecc laa daan def. Dama daan fecc ba suma baaraam bi faj. Paa Ndiaye su ñëwee dinaa ko feccal. Waaye man mosumay wëy, du ma daan wëy. Bi ma wëyee fii, bi ma ñëwee fii laa commencé di wëy. Waaye man fecc kat la, waaye man dama ko doon. Wëyi cosaan boobu, boobu wëyi céet la. Wëyi céet boobu suñ mayee sa doom jëkkër ba muy sëy ci lañ koy wëyal ne yaay ja ba doom ja waaj na yaayam a ko waajal mu dem seeti baax ba. Baax boobu mooy la muy fekk ca néeg ba. La muy fekk ca néeg ba nag moo jëkkëram a ko xam ak keneen ku muur waaye ku muurul du ko xam. Moo tax ñu em ne taw ba waaj na dafay seeti baax ba. Ñun liñ bugg rek dem sa kanam. Ku ñu jàppale rek ñu dem ca kanam lañ bugg. Ku ñu baax jàppale rek ñu dem ca kanam. Waaye defe naa Paa Ndiaye li mu def nii bu dem jëmee Aïssa Ndiaye ak Lamba ya dinañu yóbbu ca kanam bu soobee yàlla ak yeneen tubaab. Ñun dañ leen dee dem Takka, dinañ dee dem Thiet, dinañ dee dem Ngonaar, dinañ dee dem programme daal. Ah dama ne dañuy wax ne doomi jigéen jàngaani wut yaay jaay sëriñam. Man li ma fekk ci wëyi Thiet bariwut de, waaye may wëyi ma wëyi Thiet bi ñu wëy nii ci suma yaay laa déggaan mu ko daan wëy. Moo tax may léegoo-léeg dama dee toog di faral di wëy bugg suma doom moom itam di ko xam. Ndax ëllëg mu ne ma itam lii ci suma yaay laa ko doon déggee. Léegi lan nga bëgg a wax sa kàddu bi? Suma kàddu bu mujj mooy ne jàppante rek ñun ñëpp ñu nekk benn. Ku la éne jàmm nga éne ko jàmm, ku la éne leneen nga éne ko leneen nga éne ko jàmm. Ndax àdduna amul solo, fii àdduna la rek. Paa Ndiaye mi ñu éne lii nag yal na ko yàlla jàppale, jàppale ñu ñun ñëpp. Fi mu tukki yal na ko fa yàlla aar aar fa képp ku fa nekk. Yàlla indi ko ci jàmm. Ah ñu continuer suñu liggéey ci jàmm ak salaam ci dara jaay yeneen tamit.